de la coalition Benno Bokk Yaakaar à la mairie de Dakar moom la Assane Ndiaye fas yéene sargal delloo ko njukkal monsieur le ministre Abdoulaye Diouf Sarr ne delloo na ko son excellence monsieur Macky Sall président de la République du Sénégal ak soxnaam soxna Marème Sall première dame bés boo gis bés lay fay genn ngoon 7 grands combats 3 combats préliminaires Youssou Ndour contre Thiatou Yoff Boy Dakar Thiatou Ngéwél Koña 2 Xeeru Ngor 2 Nokia contre Giro Seras George Bush contre Boy Jaxaw Lay Bruce Lee ñu jox ko Tek Choc Thiatou Montagne ñu jox ko doomu Yoff Rambour di fa laale ak Fallou Clando ñaari champion yu mag Ama Junior ak Papa Django Bay Mentien contre Thiatou Kolobar drapeau Bay Mor Fall doomu Tëngéej bu mag baa ngi borom coalition defar sa gox Assane Ndiaye di ko sargal di ko delloo njukkal ku yokku cere dooli ñeex dina amit beneen drapeau bu am solo ci ngoon gi muy drapeau maître Pape Sène avocat bu mag bi ci réew mi maire Ndondon ak drapeau diaspora bi waa diaspora bi am ngeen bés drapeau Modou Diouf borom Suisse dimanche le 16 janvier 2022 ci arène nationale entrée 3000 5000 ba 10 000 li ci gën a neex nag mooy boo jaaree ci Wizall Money jënd sa billet bi 2000 francs kese la lay dikkee Assane Ndiaye ak Baol production ànd ci ak sponsor yii di Kay Distingo Huile Jador Wizall Money ak Albourakh automobile mi ci oto yu baax yi garanti. maa lay fay. maa yaa ngi am jàmm. sant yàlla baax a baax. si dañoo gis ne saa bu lamb amee da ngay ñëw stade da ngay ñëw seetaan da ngay indi ay mbër lu ëpp wala yow yaa bëgg rek di ñëw stade di xool. mooy damay ñëw lamb moom bu tëggee damay ñëw boo amee mbër damay ne mbër damay ñëw moo indul mbër damay ñëw. tey da ngaa indi mbër. damay indi mbër damay ñëw seetaan si. seetaan si bi lan lay def ci yow. ah plaisir la loo xam ne si nga juddoo. def ko ba bàyyi boo ñëwee di ko seetaan de sa xol lay sedd guy. mais Zil keroog nga indi sa doom Babacar mu am ndam ndeysaan mu ñëw utal si la daw si mu mel ni deg ne ko tey liggéey nga mais gën a liggéey lii du dara nga indi woon ko Léopold mu ñàkk keroog nga indi ko mu liggéey mu sakatal booy bi lan nga ko conseillé keroog ba tax mu mel ni da nga amoon confiance avant muy jàppal. waaw ama doomu mbër doomu mbër la doomu mbër war a am loo xam ne nga ko def si làmb ji loolu la demee rek. yaa ngi waajal mardi. ah. yaa ngi waajal mardi signature. signature non man doo fi nekk. ah. man doo fi nekk. doo fi nekk. ñu ngi lay fay pol bu rafet. ci loolu. ça va. Yanda rey na ko. nee na 1 giga la. non kii ku ndaw kii moom moog Yanda baax na moom. mooy 1 giga. waa kii moog Yanda kay nii waroon naa fekk mu taxaw man kay dinaa wut licence ki combat bi moom jaral na ma sax bu ko promoteur fayut ma fay leen ñoom ñaar. nee na yaa ngi Yanda na yar. mais Yanda daal kii sa combat la moom xaw ma loo ci wax kii daal boo daan sax barke alxuraan bu ma ko jàppee du gaaw day gaaw dafa war a jël combat bi kay mu jeex na. aja nga indi sa poulain. waaw. Ndiaye. waaw Ndiaye xam nga moom pare na xam nga moom doomu mbër la rakku mbër la kon yaakaar naa lam moom jaaxalu ko parce que papa ma ngi sama gannaaw te wax dëgg yàlla champion la kon daanaka ñun amuñu lu ñuy xalaat ci combat yi parce que Ndiaye bu fekkee ne ñi ko war a ñii ko teenelew moom jàppal ne war da gëm ne war da du mën a doon mbër. mais Ndiaye ñëpp ne dafa fort ci xeex booy bee ku ne xam na ne dafa gaaw macha allah lan ngeen indi tey. waaw combat bu ne ak nanu koy bëree rek xam nga booy ba dafa gaaw mais booy ba bëre na noog moom di ci gaawaay boobu. moo kan la wa. moo buur si. lan moo fa xewoon. lu fa xewoon lu soog ñu door la tànk nga dëpp jogaat songaat ñu door la tànk nga dëpp li nu jaaxal mbër moo xamut li muy def mais mbër mi nga xam li ñuy def ba noppi am nga doole yaakaar naa nag wax dëgg yàlla war da mën a nekk jafe-jafe ci yow daal. parce que Ndiaye moom passé wut booy bi day ñëw parce que moom l'essentiel que nag moom mën na bëre parce que day ñëw it du caagen day ñëw rek tax parce que mbër mën nay ñëw mën nga koo bañ a baare mais mën naa ñëw nga fàqat ko mu dëpp wala nga nooju ko wala nga stoppé ko roof ko cabaxal wala nga stoppé ko door koy hypercule mu wàcc loolu lépp ci ñëw la ci nu nuy teeroo kuy ñëw la. kon ñu taaxir lu xaar. ah ñu taaxir lu xaar yàlla baax na ñu ñaan rek xam nga ndam moom yàlla moo ko yor waaye booy bi moom xam nañu li nuy bëre te wax nañu ko Ndiaye la ca des nag moom la ak it lu jóge ci yàlla. merci. ok jërëjëf.
ne fang kenn du ko jeex te saa yu jinne bëggee Dakar ku yëg daanu nee naa leen ki ko mën ak ki koy jéem duñu benn kenn ki di Assane Ndiaye borom Iba Mar Diop jugati na yëngalati ba lambu ji jaxati dimanche 16 janvier 2022 Assane Ndiaye ak waa Baol production dañuy dellu arène nationale woote fa loo xam ne foofu rek la xaj drapeau Abdoulaye Diouf Sarr lébu bu mag bi candidat coalition Benno Bokk Yaakaar à la mairie de Dakar moom la Assane Ndiaye fas yéene sargal delloo ko njukkal monsieur le ministre Abdoulaye Diouf Sarr ne delloo na ko son excellence monsieur Macky Sall président de la République du Sénégal ak soxnaam soxna Marème Sall première dame bés boo gis bés lay fay genn ngoon 7 grands combats 3 combats préliminaires Youssou Ndour contre Thiatou Yoff Boy Dakar Thiatou Ngéwél Koña 2 Xeeru Ngor 2 Nokia contre Giro Seras George Bush contre Boy Jaxaw Lay Bruce Lee ñu jox ko Tek Choc Thiatou Montagne ñu jox ko doomu Yoff Rambour di fa laale ak Fallou Clando ñaari champion yu mag Ama Junior ak Papa Django Bay Mentien contre Thiatou Kolobar drapeau Bay Mor Fall doomu Tëngéej bu mag baa ngi borom coalition defar sa gox Assane Ndiaye di ko sargal di ko delloo njukkal ku yokku cere dooli ñeex dina amit beneen drapeau bu am solo ci ngoon gi muy drapeau maître Pape Sène avocat bu mag bi ci réew mi maire Ndondon ak drapeau diaspora bi waa diaspora bi am ngeen bés drapeau Modou Diouf borom Suisse dimanche le 16 janvier 2022 ci arène nationale entrée 3000 5000 ba 10 000 li ci gën a neex nag mooy boo jaaree ci Wizall Money jënd sa billet bi 2000 francs kese la lay dikkee Assane Ndiaye ak Baol production ànd ci ak sponsor yii di Kay Distingo Huile Jador Wizall Money ak Albourakh automobile mi ci oto yu baax yi garanti